bis bu màgg bi bis bu sell bi nga xam ne saa su dikkee xel yëpp dafay ñëw Daaru Karim ñu toog nag koo xam ne miin ngeen koo gis muy maam Fall bu ñu waxee maam Fall moom sëñ Cheikh moom sëñ Modou Faty Khary ñun la ñuy wax. ndax wax dëgg yàlla macha allah ku ne xam na sëñ Cheikh fi mu la tegoon ku ne xam na sëñ Cheikh ni mu la jàppe woon ndax doom la defoon sa defu la woon rek. kon nag maam Fall ñu fekk la fii ci Laylatul Qadr ni nga xam ne noonu la ko sëñ Modou doon màggale ba mu dikkee ba ci sëñ Cheikh ni mu ko doon màggale ba ci sëñ Fall mi toogub sëñ Modou Faty Khary yàlla na fi yàgg te ànd ak njaboot gi yëpp. naka lañ ko doon màggale nga gis at mu jot màggal gi day gën a murite laay wax ndax jàngal xuraan da nga koy dégg xasida yi foo man di toll waxuma dara sa waaye berne yi foo tornu gis berne yi ku fi ñëw ñu bëri dañuy tibb sax yóbbaale naan nga xam ne loolu joxe ñam bokk na ci lu baax ñu fekk la fi mbalay sa yàgg nag yàgg nan la fi yàgg fekk ci barke Cheikhul Khadim bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa salama taslima alhamdulilahi rabbil alamin ñu doolee sant sun borom di nuyu ñi jàkkaarloo te di ñu déglu deen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di jiite ci nuyu bi sëñ Muntaxa xalif général murit di jiite ak sëñ Maam Moor Masamba xalif général Cheikh Masamba di jiite ak sëñ Fàllu Mbàkke xalif sëñ Modou Faty Khary di leen ñaan yàlla suñu borom gudd fan ko ànd ak wér ñu ngi doolee sant yàlla bi ñu mayee ñu fekkewaat Laylatul Qadr gi ci bis bi ñu nekk fii ci Daaru Karim muy bis boo xamante ne sëñ waajur sëñ Modou Faty Khary dañu ko tànnaloon diñ ci toggaloo ay ndogu di ko jox mbindi suñu borom yi waaw ay ndogu la ci mos a digle ñu ko ci togg di ko jox mbindi suñu borom yi mooy joxe aw ñam la ci taamu woon daal ndax jaamu yàlla yi dafa bari jaamu yàlla yi daa bari te jaamu yàlla yi joxe aw ñam daa bokk ci yi ci ëpp doole waaw daa bokk ci yoon yi gën a gaaw ci yoon yi moo tax te bis bu mu ko ci taamu mooy Laylatul Qadr guddi gi da nekk guddi promotion mën nañ ko promotion ndax promotion léegi ñëpp xam nañ ni mel daal léegi ñu xam nañ ko nga xam ne boo ci defee benn rek dañ la koy fulal mu nekk junni moo tax mu tànn loon ñu ko li ñu mës a digle mooy togg ay ndogu loolee nag bi mu ko fa bàyyi ko sëñ Cheikh mu fob bis bi doxal ko ba mu dox lool ba yegg fi mu yegg bàyyi ko sëñ Fallou Mbacke mi fi nekk yàlla na fi yàgg lool te wér muy bis boo xamante ni njaboot suñu Faty Khary dañoo jaral lu ne ndax njariñ li ci nekk loo xamante ni suñu waajur moo ñu ko tànnaloon te ñuy dëcc wuñ ci dara ndax xam ne xidma bu mag la ci ñun waaw moo tax ñu fonk ko sëñ Cheikh na mu nekk koo xamante ni day am cër yu bari yu mu am ci ñun ndax ginnaaw bu bokkee waajur suñu waajur dem bàyyi ñu fi maanaam moom suñ lépp aju ci moom léegi nag muy koo xamante lépp lu war ci ñun moo ñu ko defal mu fonkoon ñu lool di ñu xool bëtub yërmaane bu mag boo xamante ni suñu waajur bu fi nekkoon ba bët la ñu xool te loolu ñu ngi ko ci doolee sant di ko ci gërëm mosuñu am ak moom benn xaarma yàlla waaw turu kilif rek lañ ko mos a xoole di ñaan yàlla suñu borom mu gërëmal ñu ko dafa mu nekk ci barsàq di ñaan yàlla suñu borom njabootam gii mu fa bàyyi yàlla teg ci ñoom loxo moom sëñ Cheikh Mbacke Modou Faty Khary muy sëñ Modou Mbacke mi ab xalifaam ak ay rakkam ak mbooloo njaboot sëñ Cheikh gépp ñu doolee sant yàlla ci suñu borom it ci bi ñu mayaatu ñu yeggat ci bis bii ba nga xamante ni lépp loo xam ne bëggoon nañ ko ci def nañ ko ci ñi ci woowoon ñëpp ñëw nañ ci ñu ngi ci sant di gërëm di ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne def nañ ko ci mu nangul ñu ko fulal ñu ko làqal ñu ko fu yàq yeggul doole sant yàlla lu baax ci tawféex gu ñu tawféexal ci jamono ji nga xamante ne di jamono joo xam ne def lu baax daa jafe lool def lu baax du ko nëbbi jafe lool waaye ñu am kilifa yoo xamante ni lépp loo xam ñu ngi koy jëf ci lu baaxat dañ ci ànd ak dañ ci defa sutura su mag a mag soo xamante ni loolu la yàlla bëgg loolu ñu ngi ci doole gërëm di ci sant di doole sant taalibe yi ak xarit yeeg wóoleeg soppe yi ak képp koo xam ne woon na la ci bis bi rek wax dëgg yàlla ñëw nga ca nam gën a ci nam ko gën a mane ak nam gën a ci ñun ñaan yàlla suñu borom mu ñu fekk déwén ak jàmm ànd na fekk ak tal ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Moussa ak sëñ Modou Faty Khary di leen sant yéen ci seen taxawaay waa site bi waar wi seen liggéey di ñaan suñu borom mu def ni ak
avancement ci kanam waaw ndax suñu liggéey rafet na lool macha allah tabarakallah ahsana xaalihin jërë ngeen jëf. jërëjëf.